dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di la raw. procès kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ñu ngi ko fixé le 16 bi nga xamante ni ca la ñu jëm loole nag kii di avocat ma di maître Ciré Clédor Ly moom mi jiite mboolem avocat yi nga xamante ni ñooy layal kii di Ousmane Sonko moom moomee gisee na ko ci yéenekaay bi di Vox Populi moom nag jot na caa xamle ci naan kat le 16 bi ñoom buñ ko xoolee ci ñoom seeni mbir ñoom ñooñu avocat yeeg wàllum justice nee na daal wërta nekk jour boo xamante ni ci lañ war a tàmbalee lu jëm ci procès rawatina ba nga xamante ni jëm na ci mbiri criminel mu di lee nga xamante ni ñii di waa chambre criminelle war nañ ko juger mu di la leen kii di Mamadou Maham Diallo daal di woon jox mu di dossier kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mu di Adji Sarr moom moomee nag loolee la ci jot a xamle ci ni kat leneen lim ci mën a teg moo di ñoom ñi nga xamante ne ñoo di war a juger bu ñu waxee tamit ba mu am nañ xool ñoom li nga xamante ne mooy soxal askan wi waaye bañ a topp loo xamante ne jëm na ci pouvoir ndax moom gis na ni kii di Ousmane Sonko jamono ji moo di première ci ñi nga xamante ne ñoo di opposition waral waruñoo xool benn yoon di ko def li nga xamante ne moo di arme boo xamante ne ci lañ koy xàññee mu nekk li nga xamante ne moo di candidat ci élection yi nga xamante ne ca la ñu jëm te it procès boobu nekk bu nga xamante ni dañ koy jaarale ci aw yoon naka noonu jugement boo xamante ni képp ku ko gisit xam ni lii jugement la ki nga xamante ni nag moo di maître Ciré Clédor Ly moom itam gannaaw ba ñoom itam démb déposé nañ li nga xamante ni moo di ab recours jëmale ko ci li nga xamante ni moo di procès bi doxal na diggante kii di Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko loolee nag ña nga deman démb ci alxames wala bërki démb ci alxames ca fee ca cour de cassation ngir déposer li nga xamante ni moo di lettre bi nga xamante ni jëm na ci wàllum recours ndax ñoom amoon na délai lu mat juróom-benn ci ay fan ngir ñu mën a def li nga xamante ni moo di seenu recours ñoom nag amal nañ ko loolee mën a xamle benn wàll ci ni Ousmane Sonko mën naa am mu mën a bokk mën naa am tamit mu mën a bañ a bokk waaye mën naa bokkit lii feek ñi nga xamante ni ñoo di waa cour cassation indi woon verdict ci li nga xamante ni moo di ci recours bi ñu déposé ñoom avocat Ousmane Sonko yi